Ci seni tanke taxna ma laaj leen na xam ngeen li leen boole dégg naa wujjadu noneen xam ngeen ko sandooteel ma moo tax ma laaj leen na xam ngeen li leen boole dégg naa wujjadu noneen xam ngeen ko sandooteel ma moo tax ma laajaat leen man na xam ngeen li leen boole Def ko ni sa yaay boy yow mi ko feki Ina la def ni do ma sina laaj Yena fetchi hol be ya wala Thank you.
dossier personnel moy waxi la lan mo nek ci envelope bi sofia nga na ma dossier personnel lan moy dossier personnel yeah dossier personnel da jeexal mo te day insister ni yowé waxal ak man lan mo nek ci envelope bi lomay neubato man sa nday yow bo ma neubbo kan ngay waxal man ki la wacc daano ci gëna ga bama la koy laaj ba tax ya nga koy dogu indi jox ma fi ya indi luma la ko def daam luma koy doy motax ma tekk indi yow da nga jommi wala da nga doppalal mo la dal indi loma kayitu keur gi kon lan lay kayitu keur gi def jox ma kayit nga nan ma indi luma la yow sofia mbi sa dara leeru kayitu keur nga na ma dossier personnel may wax nga na dafa am lo ci nar yow war nga ci meuna nar dara luma xamanta xam man sa nday wax ma lo ci nar xana du jam e dam luma ci nar waxon na la ko wa xana di nga na ci kayit gi du jam lo ci nar e lan nga nar ci kayitu keur gi la bëgg xam waxal ak man dedet yow eh xolal duma samaram de ma fonto de ngel ma tegal fi kay jox ma li wayo sofia mi wuyu ki wel na ye li man nak ma jom nak li yeb du ligey ken ligey abdou salew la mo formanté bop xalé bi ki ba muy don sama dom deug suma ma sey wax du ki tek bat waye ki est ce djoklu sax nak ma bayiko bopam mu dem tere tere mu te baye mu gis bu deme ba mbeuk mir bi bu delse fi lamay fek ki na ko baye parce que xamna ne ki suma beugenul ci ay mbiram crise cardiaque lamay def legui ma det ki jaral ma sama bakkam na ko baye sonya ay sonya rew mi takna su ñinga fi ñew legi ma deg ko muy wax ak Ndiaye Abdou Salew man li ma gëna ñor mom moy ambuk madame ami bi ay ay to ne kay wada da obligé fi doon ni li way kat bi doon wax naan wada da obligé moy li yaangi deg man nak li ma ci gëna ñor ba gën ma ci ñor Ndiaye Abdou Salew neena yow ya ko wax niko ami ëmb bi ëmbal ko mo may bu sonya lo mani li te ka bi ma nek ci rew mi nga nek ci rew mi ñu bokk même asaman bi ñi yewoo te waxuma li ndaw ta lo mako ma jox eri nit day maanu xing lan mo ci sayon ci amu jambra jënd ordonnance yu fa xam lu xori sa yo ne nga ci nat mané sa yo ne nga ci xexel yow ki ëmbu bo xay ki ci biir mo wi fi day nelaw wala ki ni mu tuddati sax faatu yow faatu eumbe na fi bo wese ma dem ami biiru ñaari at wala mo dadul eum weer bi ni ñi eum wala mo ni ko eumbele da bokk dag ni ñi eumbele ñeneen ni am damay laaj dong di rew mi xar li ngay wax ni kan mo ko ah Ndiaye Abdou Salew la di mu ne yow mi ya ko wax te yow mi am nga ci ay source yu leer nañ source yoy nak la bëgg nga dimbali ma dem lijeentul ko Ndiaye Abdou Salew kon mo ëmbal jàwaram ji di nga wax ci sama yoon nekk ci te yow ci sa yoon nekk ci bo bëggee dégg dëgg li moom du ma ci génn tey du ma ci génn suba du ma ci génn ginnaaw suba ki da ci jaay sa bakken bi Ndiaye Abdou Salew da son dom dim ëmbal ñu koy ngénté ha mo wax mère bi nak wax deug yalla mo boole Ndiaye Abdou Salew waye mom tamit momit lu doon xulé ba ñuy ëmbal madame ami ah fassé nit mu nekk ci gonné talaxu bañ ne ko dil ëmbal mu ñoo bëgg ko tax Ndiaye Abdou Salew wa waxe indi wax mo ci génné sa gën man dina ci roof sa gën dina la jënd fu ko ëmbalé kiko ëmbal heure bam ko ëmbal fañ doon ëmbalante bu def def lo ma indi waji japp ci loxom ñew nako dajj fi nako ki ya ëmbal sa jaba mu leer nañu
Je suis content de vous parler. Je suis un peu plus de temps.
ben baata fi am muy sama boss soko mané dég khairun budé nak da ngay jaay ñak kilifa da ngay jéma jël nak yoonu buntu kër gi mu ngi tejeulumako kenn aw seen yoonu kër ndax ñak kilifa fa la fekk baax fi mom kilifa fi né bo fi bëggé nek sama waaw ngay wéy boko mënul nak buntu baangi gis nga nak mama mo wax la lo xamu tay gis nga Sofiane ni ko xagné sey xagn ko bonheuram mom ak Abdou Salif lan ak li ngay jouer yow ak Serigne Alpha lepp mi sama noppi man nak duma def ma xamal la ñaar ni ngi ko sacrifier man dooni sacrifier lu leer la lay wax lepp ak sama noppi yow tay ñu man waro na di wayo ki lu def ba deg sama waxtaan ak Serigne Alpha jog jot na nak ndax gone gi ma gis ak kanam wajjeral bu ñëmé gi ki seytane la to sumako baye mu dem ak sagom rek dina tass sama keur gi to lolou duma ko nang xari ya gis la ko sunna ando fooye dikke ni sunna sin keur gi mo mom da xaw yaat nak ma sha Allah kar kar boy balé sa wër ñepp permit mo xari su nekkone dama yëkkati bijou en or jokkata Sofiane lan ngay def boba nak ma écarté sa ci nak xamna mo mako yobbu ndax te tiranga mom tiranga rek lay doon te tiranga du tout lolou won nga ko defal ah mom deug la mom rafet na su nekkene nak mom mo yëkkati lu am valeur jox mako su boba ngay def lu am valeur mu jox la valeur comme manam lu melni keur wala mu nekk ay or wala bo ba la way yow bu boba jamb do nga ci sax bu boba mo mon tandi be lay ndax tan Sofia mom lum la wara defal won na la ko defal ndax yow rakam do bax nga yeru nga yaatu nga te ngeen da ngeen role yeen ñaar da ngeen non role jikko lol bi ngeen ko defé tera nga lol mom day melni da xaar ak limon rek tollu mom lay def legui li nga wax soñu nak foko tek xeri ay magum jëmmal li nga wax soña kaw bo souf lip moy sama nopp be yow lolu sa waré fa man mi nga jaw man waxuma lolu waxuma na dañ ma nekkal de man mako dégg ak sama nopp lo wax na kaw bo souf man koy dégg bu baaxa ba you fuck you est ce que mo problème rek mo man na nekk tamit kon da nga jaw ni de nga ba ngay wax ak soña lepp lo wax dégg na yow ta Sofia bu jëlé teranga bëggu ñu kay jox séri lu soyo wala mom dara wo ne la xëri sa avi dafa ñëw ne la xëri kay gungë ma mo yobbu kaytu kër defuko wa légui lo ci waxé lu ñaaw yow gor nga té war nga jom sax jëw ñu lay tacc xëri ya wax li wala ya wax la lé amna yo xamantene du yefu gor gis nga ay nit bu nekké na dañuy and jamm képp xaj seen digënté yow lo ca wax luddul lu baax bo ci mënul lu wax wax lu baax mandu ci tayo gor nga waro tok fi sax du mëna la ya wax li wala ya wax lele sax jour ñu lay tak sax jour ñu na xër ya wax fi ya jaxassa ñi ya rubale ñi lool war nga ka jommalé sa bop ndax gor du mel non amna yo xamna nak nuñu mel mom motax mënuma la ka wax ndax rusna la ba paré amna ñu fiñ la tek bëgg na na nga rafetal bu baax sa nekkin da nga xol lu ngay wax ndax gor day meytu sax suñu wola ne la ya wax nangam wala ya wax nangam tay nak jall na bu ëlëk bu ma am ak yow benn problème ta lu rafet amna suñu digënté ba paré li nga def nak ñaaw na ba ci kanamu yalla dama xamul nak nan la lay def mais war nga ka rafetal nak ba mu bo joyé ba nopp ma tekk ci ci bëti doon na ba japp ay ko ngi li mo def man da ci dem man ay dul dama ko mën taba man benen ka du ko ti benen ka genn man fon dina di rek lenn rek lu ma bëgg nga xam ko ma bëgg nga wax sama yaay ko gën ko
man sama keur gi xala du fi nek dina jaay bo beut ak deugal beut may wax ak mom diko yedd mudima xass dima sosal fek ko ci biti fi muy wax ak samba boyem ma xamal ko ne ko ki du ku bax meunalu la dara meunula yor du deug ndax nak wex na domam waye bañu ko te nima la juré non la juré non la ko juré la fogon waye ndekete yo dom sa domi bok mu ñew dal taxaw fi dima sosal ay wax yu ne weñ may wax nak mu dima ciipatu nga xamne loolu la gëna bañ sama at xalé bu may ciipatu comme non la nak dama bëgg comme ya ko fi indi ma jël ay bagage ndaw ma ci biti kër gi benn baat ak amul sama xoss la fabule ci ko tooru la ci ko to waye ñaan ñu bëggante wax dëgg yaalla may leen rek mo gën di lor motax nga jotax fa ah yaay lor mom jar ta won jotax mom wax dëgg yaalla yow mom so waxe man sama ndigri day metti damay déllu wat ci sama bësu mat nga rek wayeen seen bëggante bi ngeen bëggante lu mu leen jural lan la leen jural ñi ngeen bëgg ban yeen la ñeen amal lu ñeen mëna toroxal leen ba ngeen né tot man seen nday la duma dank xaxa mu ko diko tek seen loxo te lu bax rek la leen bëggal tok leen ma genn bëggante ak nit ñu bax ñew ni tek seen loxo ngeen sey bu neex lima waxante won ak yow ci señ alpha tay la ci gëna taxaw mëna la tak te mëna la yor lima bëgg nak moy fuk ak ñaar yi nga wax sa nit ki neena genn sama kër ndax kër gi benn baata fi am muy sama boss wala samay wax yem nak comme yeen ñaar yeena yem yeena duye yeena fi ngeen may fekk